أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والعبد لله وصلى الله على مولانا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته أهل الله لا حول ولا قوة إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله. سلام سليم لا لغوب لطيبه من الحب إبراهيم ثم يصنددي يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة تاتي لنا بالظفر. mbokki julli ji mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu, maa ngi leen di ziyaar. may delsi ci mbir moo xam ne yàgg ngeen di gis ma ci ñëw, mooy mbokk yoo xam ne li ñuy xëy ak li ñuy gontu mooy di ëlbati waxi Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu wa nafaana bihi di ko jëmale ci seen bopp wala ci seeni sëriñ wala ci seeni intérêt personnel, te dëgg-dëgg ñoom ñu koy def xam ne loolee ñuy def du dëgg. seen sëriñ siñ koy defal xam nañ ne loolee du dëgg. mbokki taalibe yi leen di déglu di leen faral di leen tàccu xam nañ ne loolee du dëgg. bii nag ma dajal tey sama mbokk sama xarit Cheikh Ahmed Faye moo ma ko yónnee. bi ma ko yónnee ma déglu ko, ma xam ne comme lii baaxoo nañ ko di ko gis ci xadara bi. mbokk mi ma ko déggee yàgg nañ ko déggee lu mel noonu, waaye itam képp koo xam ne ci woote ngay dox di ci xëy di ci gontu, dëgg-dëgg sa programme saa yoo xëyee saa yoo yeewoo mooy nooy fexe ba ut lu bees. dëgg-dëgg woote ak créer ñoo ànd. loolu nag dañ ko baaxoo ci xadara bi ñu nekk. loolu moo tax lu neex waaye def, lu neex waaye wax, dégg nga kenn dégg nga sañuta aaye kenn dara. loolu moo tax mbir yi pëccëxoo. bii nag dama noonu daanaka jaru ko, ndax nit ñi yeewu nañ ci. am na ñoo xam ne dañ leen a xamee rek jël bayti sëriñ bi Maulana Cheikh Ibrahim Niass di ko ëlbati nu leen neexee, di ko askan ku leen neex. loolu nit ñi yeewu nañ ci, xàmme nañ leen ci. dëgg-dëgg xam nañ ne caaxaan kese la, teguwul ci dëgg waaye ci bëgg dund la tegu. léegi nag bi ma ko dégloo mu jógee ci sama mbokku Ahmed Faye, ma ne jarul dégg nga mu ñuy tardeel, jarul ñu ci revenir, ndax mbir muñ xam la, mbir muñ baaxoo gis la, xamee ko ñenn muy wotekat yi ci xadara bi. waaye nag meneen mbokk yónnee ma ko, boole ko benn vocal boo xam ne ñaaraŋ cay werante. kii ne diw sàngam la ci bàyyi jublu ndax diw sàngam loolu la wax, te ci kanam diw sàngam ak diw sàngam la ko wax te weddiwuñ ko. mu ne ko déedéet, du moom la ci Cheikh Ibrahim jublu waaye diw sàngam la ci jublu. ma ne lii nag lu sensible la, ndax am na taalibe yoo xam ne ba léegi ñu ngi tëmëxi di nelaw, yeewooguñu. ma ne nag naa ci bay sama waar. aman na ñaar ba ñett ba ñeent déglu ko, dëgg-dëgg xam ne mbir yi ndekete duhut ne lu weex rek soow la, duhut ne lu ñuul rek ndëbin la. loolu nit ñi war nañ ci bàyyi xel, war nañ cee yeewu. arnaque bi ci xadara bi bëri na lool, waaye nag lenn rek moo ciy solution bi mooy dellu ci Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu wa nafaana bi. wala fala budda liman yuridul intifaa la bàyyi waxoon. ku bëgg jëriñu li ngay def mooy doo topp dégg nga tëlli rek, boo dégg tëlli rek na ma tagg damm na, waaye da ngay jéem a dem yëri li ma bind. wala budda liman yuridul intifaa bi xirdi ma yasduru minna min al wasaaya nadman wa nafaran. njëriñ dal ku ko bëgg dellul ci samay bind yi ma wese rek, yi ma wëy te mu làq dégg nga tere ki ndigal. léegi nag bi ma ko dégloo ci deuxième fois bii ñu ma ko envoyé, ma xam ne mbokk mi réer na. te yonent yàlla Muhammad waxoon ne la an yahdiya allahu bika rajulan waxidan xayrun laka min humuri naam. ma ne ko xaaral ma intervenir sama kemtalaay xam-xam ak sama kemtalaay kàttan. danay faral di wax ne fayda bi bu ñaar waxee, dégg nga seetal ñaar ñi wax kan mooy ci wax lu almarjan al ustaz Ibrahima Mahmoud Diop wax. kooka num tollu amal ne daanu na. al ustaz Ibrahima Mahmoud Diop lu mu wax ci xadara bi loolu la, te moom day waxut ne
qasida bi wala bayti bi Sàmba wala Demba la ci bàyyi di wax. Cheikh Ibrahim Niass di wax daal kenn la, lii histoire la, du wut baytu bu sëriñ bi sànn ci jaww ji rek lu neex waaye xalaat wax kum neex nga taawil déedéet, waaye lii taarix la, histoire la, rexla la. Cheikh Ibrahim tudd koo xam ne kuñ xam la, muy muqaddamam bi njëkk ci li gën a siiw fii ci ndakaaru, di goroom doon denc sayida doon denc as sayida al cheikha Mariam xadimatul quran, muy al cheikh alxaaji Omar Kan radiallahu anhuma. Cheikh Ibrahim Niass ne awalu man laqiitu min dakaara hibbi alladi qad adraka alfaxaara Omaru man qad xajja bayt allahi fi charxihi walam yakun billahi shayyaani li markazi tayaara wa bacda daa rajaca bisayaara wa huwa almuqaddamu lada dakaari yaquuduhum xubban ila almuxtaari. kama njëkk a dajal ca ndakaaru mooy sama soppe baa nga xam ne làq nag puugare, kooka mooy Omar ka nga xam ne aj na néega bi yàlla ba booba ndaw la, te moom dégg nga mosul nekk aji caaxaan aji fo. gunge na ma ba ma àgg ca dégg nga aéroport ba, gannaaw ga dellu na ak otoom ca kër ga. moom mooy muqaddam ba ca ndakaaru, mooy omat dégg nga soppeya jëmee leen ci yonent Yàlla Muhammad. loolu yëpp nag mu ngi koy def ngir mbëggeel gu rokkosu ci moom, defu ko ngir dara. kon nag wax ji li ci nekk te wér mooy Cheikh Ibrahim waxut ma Sàmba, waxut ma Demba, waxut ma Paate, waaye kan lay wax? al cheikh alxaaji Omar Kan, muy kuñ xam. ay doomam a ngi fi, ay taalibe ma ngi fi, ñu ngi ko denc fële ca Malik Si ca këram nga ca zaawiyam ba. kooku la Cheikh Ibrahim jublu. kum neex nag nga gëm leneen, nga nangu ku la fooye, nangu ku la manipuler, nangu ku la dugal ci mbooy gi, waaye daal Cheikh Ibrahim Niass waxut kenn kudul al cheikh alxaaji Omar Kan radiallahu anhu wa nafaana bihi. yal nañu yàlla may wërsëgu ràññee dëgg, waaye tam mu may ñu man koo topp. yàlla nañu yàlla may wërsëgu xàmmee caaxaan, waaye mu may ñu mën koo teet, mañ koo dévier, man koo moytu, ndax lu jafe la, surtout jamono ji ñu nekk nga xam ne ni ko Baye waxee woon, yi escorté bakkan di ko tëggal, di ko solal, di ko financé dafa bëri par rapport ak yi nga xam ne ñoo escorté ruuxu di ko tëggal, di ko gemb, di ko financé. moo tax yal nañu yàlla dimbale, yal nañu yàlla sàmm, yal nañu yàlla aar, surtout nag sàmmal ñu suñ mbëggeel ak suñ pas-pas ci Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu wa nafaana bihi. alhamdu awalu daawaana wa axiruha walhamdulillahi min xiinin ilahin. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.